wax ji nag weesuwut soññee fàttalee ñu tàmbalee ko itam solo si bis bii ndax bis bii ku ne xam ne sunna la te sunna su feddali ko bokk ci juróomi sunna yi nga xam ne ñoo gën a feddali ko ci diin julli bi ñuy def gàtt bi ñuy lottal lépp sunna la li suñu borom digle itam digle ko ci gàtt bi mooy lam digle woon ci hadiyu fa kulu minha wa athimul ba'is al faqir fa kulu minha wa athimul qaaniha wal muhtar waaw nañ ci lekk nañ ci sarax waaw loolu ndigal suñu borom la ko ndigal loolu bu ne woon lañ ko woor dañ koy woor sëñ bi wax ne kon yow mu aklin wa surbi lekku tey gi ndigal suñu borom ñi ci àndal wala mu wuteeg démb bu barki dem kon li ci am solo rek ndigal suñu borom bi lan yanaala llaaha luhuumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum loolu mooy aju ci solo si bis gannaaw loolu itam ci fàttalee gi ñëpp dégg nañ suñu kilifa ga ci Abdul Ahad mu wax dénkaane boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko dénk ñëpp wax ne wax bu ngeen demee melaw adduna nar leen a génn ci yàlla delloo leen ci seen bopp bu leen ko waaj loolu nag dafa mel ne bind la boo xam ne nga war di nafar waxtu wu ne ñu ngi ànd ak melaw adduna kon ñu soññi suñu bopp bokk taalibe yëpp fàttalu ci topp yàlla bu baax fàttalu ci jaamu yàlla bu baax bay di góorgóorlu ci ndigal yàlla yi moytu ndiku tere yàlla yi ndigal yàlla yi dara jiituwul ci julli juróom bu julli ca moxtaar ma di ko julli ci moxtaar di ko jullee ca mbooloo ya boo mën a jullee ci mbooloo ma moo gën nga julli ko yow doom salaatul jamaati afdalu min salaatil fardi bi sab'in xamsiina darajatan gën a julli mbooloo dina leen julli kenn ñaar fukki daraja ak juróom-ñaar wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naa loolu itam ñun ay taalibe rek lañ sëriñ bi rek lañ fi nekk moom lañu mayee itam kenn ku ne nam bëgg nu mel ko noonu rek lañ war a jéem a mel nam bëgg ñu mel ko waxal na ko boppam indil ko boppam wajal saxiirana yuwaqqiru kabir wajal kabirana yu'inu lis saxiir na gone yi war maal mag ñi dañ jox seen cër mag ñi yërëm gone yi leen dimbali wajal xulubana ala tawaadudi bila tanaasuin wala taxaasud suñu xol yëpp def ko ci ak soppante bu bëggante kenn xëccoo moroomam len bu kenn iñaane kenn len wala taxaasumin wala tadaaburi kenn xuloo kenn wanante ginnaaw ak kenn wala tabaaxudin wala tanaafur kenn bañante kenn kenn foñante kenn nee na bu ñu defee loolu xatta nasira muslimina xaasiin wa muminina muxlisina saadiq kon lam bëgg nu mel ko wax na ko ñu nekk muminina muslimin xaasiin loolu ñu ngi am ci tawaadul soppante rek nañ soppante te sori yooyu mu wax yëpp kon loolee nag moo ko waxal bopp na ma ko waxee itam ak suñu borom defal amul kennam ci bokk ci moom meloo lu ci melam woowu mu wax kon nag meloo ñaanam googu nañ bëgg ñu mel ko yàlla nañ ko mel ñu doon ay taalibe ba faw ñu ngi sant ñëpp waaleykum wa rahmatullah